salaamaaleykum Abdul Aziz naa def njaay naka yitte yi naka njaboot gi baa kenn woppul ana soxna yi nun def baa ñu ngi ci jàmm ay sarasu de xanaa mujjul ñëw ci gàmm gi mujjul ñëw gisuma ko ci vidéo yi kay naka Baay Njaay num def baa kenn woppul rek wallaay Achim kontaan naa ci yow dama laa bëggoon a laaye biir def vidéo rek am nga 2 minutes am nga waay merci xam naa ne fii moom boo doo bëri jot moom yaa ngi tàggatoo gan ñeeg yooyu joxe paas yeeg yooyu wallaay Achim Sénégal ñoo xorom rek Abdul Aziz dama bëggoon ñu waxtaan yëg nga ne sa way wi du fay sa way wi de du fay man de dama laa gis nga woote gàmm ne danga maa woote gàmm Tiwaawoon woote na ñëw leen taggale ma yonent bi màggal loo ma guddi yonent bi ma gis nag nit ñi bàbbeeku fu ne wuy ci la mu nekk loo xam ne si wane na ne am nga daraja ci réew mi am nga tur ci réew mi wallaay Achim kenn nattabtewu ko ma dugg nag sa compte TikTok xam nga man damaa sopp ci laa duggee sa compte TikTok ci suba ba léegi maa ngi surfi di wër vidéo yi ma ci ñor waaye gisuma benn boo xam ne rek man gis naa la ci nga wane ci fi nga doon jàng fi ñu doon wàccee kaamil alxuraan yi fi ñu doon jàngee téere yi Alaaji Maam Maalik yeeg yooyu gisuma ko daal gisaguma ko ci sa compte bi vidéo yi nga duggal bëri na am na ay millions am sax ay millions de vues xam naa ne li nga ci am ci vie moom bëri na moom walla Achim ba tax na ma doon laajte vidéo yi nga xam ne moom moo waral gàmmu gi li jar li du wax taxoon ngay woote vidéo yooyu kañ nga koy dugal la kañ gisaguma ci benn moom gisaguma fu ñu jàngee alxuraan gisaguma fu ñu taggee Maam Maodo gisaguma fu ñu raconté jaar man daal benn vidéo bi ma ci gis moom Oustaz Modou Fall gis naa ko mu mel ne kuy wax ci jaar-jaaru Maam Maodo ak yooyu noonu ak yonentu bi waaye yow vidéo yi nga dugal TikTok gisuma ci benn boo xam ne rek ci gàmmu gi lay wax moom xanaa kay ci puukare foo ak yow di la tagg ak di tagg say table à manger sa dressage daal loolu daal gisagum naa ko moom donc maa ngi xaar nag yeneen vidéo yi nga xam ne mooy wax ci gàmmu gi ba xam kañ nga koy dugal dégg nga de Abdul Aziz bul jum mukk ba ñàkk a dugal vidéo yooyu sinon rek lii nga def lu am solo lii nga def day mujj tudd puukare du nekkati gàmmu donc wan ñu vidéo yi nga doon gàmmoo s'il vous plaît wallaay Achim Abdul Aziz Njaay moo xoromu rekk